asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñetti fan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci dibéer ji rafetul. ñaanu bis bi yow yàlla ni nga rafetalee sama bind yàlla na nga ko rafetalee sama jikko allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne wax na saa yu xëyee ak saa yu gontee subhaanallahi wa bihamdi téeméer yoon amul kenn kuy indi bis penc ba lu gën li mu indi lu dul koo xam ne wax na kem li mu wax wala mu wax lu ko ëpp. xadis bi muslim nettali na ko. an abi hurayra radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subhaanallahi wa bihamdi 100 marra lam yati axadun yowma alqiyaamati bi afdala mimma jaa bi illa axadun qaala misla ma qaal aw zaada alayhi rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar tàkkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett gee 20h39 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin